ay fan a ngi nii bi ñu duggee ci weeru koor gi ak climat boo xam ne tey mu tàng suba mu mel neneen ñu bari ci askan wi war ko boole ak seeni liggéey bés bu yàlla sàkk léeg-léeg muy faral di metti lool ci ñenn ñi wante teewul ñu ngi koy muñ saa su ne. liggéey beeg koor gi moom ñi ngi sant yàlla bu baax xëy na métti na méttiwut waa ñi ngi woor ñun moom wax dëgg yàlla bañ juddoo ba léegi ñu ngi woor nekku na liggéey bu métti mooy tax ñu bàyyi woor nekku na tamit liggéey bu yomb mooy tax ñuy woor. liggéey bi moom métti rek waaw mais sant yàlla nag baax a baax a baax ñu ngi sant yàlla bu baax ndax comme que yàlla dogal ñu ñoo opté jàngi métier mi lépp luñ ci fekk rek dañ koy muñ. waaw par jour ay soo xoolee oto bi nii 35 tonnes la dañ koy wàccee dañ koy livré nag place bu nekk mën naa jël 15 tonnes kii jël 20 kii jël 10 mu jeex sa bopp moo koy wàccee waaw sa bopp moo koy wàccee. maa ngi koy boole woor lii maa ngi si presque 3 ans 4 ans maa ngi si. lile dina dem sax ba ñenn ñi dañuy faral di dog seen koor ndax du doon lu ñuy mën a àttan donte sax ñu bari ci ñoom dañu koy boole. am na gaa yoo xëy sa wóoruñ am na gaa yoo xëy du mën a woor ci weeru koor yi non am na ñuy woor nag man mi sama yoo xam damaa woor damaa woor di ko jaayante ndax du ñëpp a ko man waaw ndax métier bi moo diis. non man moom ba ma xamee ba léegi wax dëgg yàlla mosuma comme ça mosuma di woor tey bañ a woor suba. da ngay xëy léeg-léeg da ngay xëy décroisé ba mardi taali mais nag yàlla baax na daal. koor gi tombe itam ak njiit bu bees ci bopp réewum Sénégal ndaw ñi lee di xamle ne noppi nañu ngir gunge ko mu liggéey ci kaw mu taxaw ci li ñu koy xaar. Noël président bi lañ ciy xaar mooy Bassirou ñu ngi koy ñaanal yàlla rek yàlla sunu borom bi nga xëy mooy yan doomu aadama yàlla na ko yàlla teeñ ba yan bi oyof ci moom. lan lañ koy wax instant daanaka mën naa jàpp ñun ñëpp instant yi président lañ parce que instant bi kii moom xale ñun yaakaar nañ ko bëgg nañ ko te am na lu ñuy xaar si moom mais lépp nag mi ngi jiitu si ñun quoi ñu defar suñu bopp yaa ngi comprendre su ko defee gars yi ànd ndox moom liggéey mu avancé quoi moom na bëgg rek waaw ñun moom pare nañ quoi parce que ay liggéeykat lañ te xam nga. mais ñu koy ñaanit leen inspection de travail sus ñoom nañ jàppale ouvrier yi waxuñu nekk ci seen bureau yi toog rek di jàppale ponkal yi ci kaw comme chef de entreprise yi bàyyi ouvrier yi nañu dox ci terrain bi di xool gars yi liggéey ñooñu ñoo mat a jàppale mais waxuñu nga yor sa entreprise rek toog sa bureau nga dikk joxe benn affaire saawaay ouvrier bu dikk ndax ouvrier yi xamuñu dul koo ci gis ne gendarmerie la xam police te gendarmerie ak police du yoon sax ñuy wax ci sunu mbir ñun inspection de travail ñun moo tax suñu mbir kon nañ ñu jàppale. ku wax koor wax itam xiif ak mar rawatina ci jamonoy tàngaay bile ci yenn bërëb yi lilee di faral di jural ay coono ñenn ci liggéeykat yi rawatina ñi di ouvrier yi wante ñu ëpp ci ñoom koor gile yàqalu leen dara ci seenub liggéey.